كذا يزيد وباذانهم الأمراء. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله المحمود بنعمته والمعبود بقدرته والمطاع بسلطانه والمهروب إليه عن عذابه النافذ أمره في أرضه وفي سمائه الذي خلق الخلق بمشيئته وأوجدهم لبقاء ملكه وميزهم بأحكامه وأعزهم بكتابه العزيز الذي لا يأتيه من بين يديه ولا من خلفه، ثم شرفهم بنبيه المصطفى الأمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بمجده. ورضي الله عن سر الوسائل ينبوع الرحمة تاج العارفين بحر الحقيقة صاحب الفيض والقدم والكدم مولانا وشيخنا شيخ سيد أحمد بن محمد بن سالم التجاني رضي الله عنه سقانا الله من بحره بأعظم الأواني. ورضي الله عن حامل لواء الطريقة التجانية في غرب الإفريقية مولانا وشيخنا شيخ الحاج مالك بن عثمان تاب عليهم الرحمن. نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام والرحمة والبركة والمنة عليكم. ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziyaara yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo saxoo di suivre site bi nga xam ne moom la ñu tuddee Daara J TV. fa tabarakallahu di leen ñaanal yàlla yombal mbir yëpp bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. képp koo xam ne abonné na ci rek incha allahu taala lépp loo xam ne dugal nañ ko ci ay njàngale mag ñi wala ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek incha allahu dana ci jot bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag di nuyu suñu sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz di koy ñaanal yàlla na yàgg fi lool te ànd ak wér mook ay rakkam yëpp ak ay magam ki nga xam ne mooy xalifa bi sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour yàlla na ko yàlla ayadahu llahu wa nasra ak mboolem seeni rakk yëpp bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye tey nag ñu dellu si waat ci kàttanu yàlla ak mbaaxam waaye di jàngale ñu ñëw ci kenn koo xam ne moom la yàlla jagleel muy nekk xutbul awliyaa yi muy Cheikhuna Ahmad ibn Muhammad ibn Salim Tijaani radiyallahu anhu koo xam ne moom la yàlla jagleel muy nekk waliyu ci kaw mboolem góori yàlla yépp. kooku di mawlaana wa Cheikhuna Cheikh Seydi Ahmad ibn Muhammad ibn Salim Tijaani radiyallahu anhu saqaana allahu min bahri bi a'zami al-awaani وممد كل أولياء الله أبو العباس أحمد بن محمد بن سالم التجاني رضي الله عنه. waaye kooku nag di koo xam ne liñ jot a xam ci moom yëpp ñu jàngee ko ci suñu téere mag ñi muy Cheikh Seydi Hadji Malick am na lu mu wax ci moom. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu ñun ñëpp am na ay njàngale yoo xam ne bind nañ ko ci moom tabarakallah. waaye kooku nag nga xam ne moo ne woon qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyillahi min ladun aadama ila nafxi fi suur. sama ñaari ndagg yu teg naa ko ci kaw bépp waliyu ba fa yàlla bindee suñu maam aadama ba keroog asrafil di war bufti ba. bi mu waxee loolu nag am benn taalibam bu ñu tuddee Muhammadul Ghali ne ko waaw am na ku ñu doon tuddee Abdul Qadir Jilani di kenn moom it ci góor yàlla yi waxoon na wax bu mel nii maanaam moo ne ko kooku bi muy wax loolu maanaam ci ñoom jamonoom la doon wax te moom benn ndëggam la waxoon xadam yi la waxoon haataani ala raqabati kulli walillah te man sama ñaari ndëgg yëpp laa ko wax. waaye moom nag mbiram yëpp mi ngi dog ci ñaari yi mooy awwalu awwali yi moom Seydina Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu
awalu ak wali awalu ci la jël tariqa bi awalu boo ko calculé mi ngi nekk alif gi benn la waaw bi 6 lam 30 muy 36 ans wali ci la jot dégg nga maqaama moo xam ne moom la ñu tuddee maqaama al-kadmi am na ñu ne nag ñaar yooyu la waxoon mooy dégg nga maanaam li nga xam ne moom la ñuy tuddee maqaama al-kadmiya dégg nga ak kadmiya am na ñu ne ñaar yooyu la waxoon moom mooy qadamaaya haataani ala raqabati kulli walillahi min ladun aadama ila nafxi suur waaye moom nag moom Seydina Ahmad Tijaan am na fu mu jaar am ci góor yàlla yu mu jaar laataa muy dajeeg maamam sallallahu alayhi wa sallam am na tariqa yu mu doon jël tamit lu mel ni tariqatul xalwa ak tariqatul nasri yu bëri ay yoon la yoo xam ne jaar na ci laataa muy dajeeg maamam waaye bi mu dajeeg moom nag la na ko utruk jamia ma bihi aqasta xata tafuda kullama wucidta waaye min xayri xalwatin wala ictidaalin subhaana rabbi daaimil kamaali bàyyi lépp loo jàppoon bàyyi lépp te jàpp ci li nga xam ne moom laa la jox muy tariqa at tijaaniya kon tariqa bi nekk na loo xam ne lu màgg màgg la nekk loo xam ne it dégg nga ñi nga xam ne it dañuy dingat naan yonent bi nan lay joxee cheikh tariqa bi te bokkuñ jamono nan lay joxee tariqa bi cheikh te bokkuñ jamono waaye ñooñu waaleykum salaam dañoo yëpp boo ko xoolee dafa delluwaat ci alquranul karim yëpp dafa delluwaat ci alquran al karim moo tax ki ci nekk itam ba tey war na xam maanaam silsila bi fan la jokk ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey bu ñu ñëwoon laaj ma ne ma tey maanaam ci masalan ku lu yox tariqa bi ma ne sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz ñu ne la kooku kan moo fan la ko jëlee nga ne ci baayam maam Abdoul Aziz Dabakh maam Abdou fu mu ko jëlee nga ne ci baayam maam Seydi Hadji Malick fan la ko jëlee nga ne ci nijaayam moom la ñu tuddee alpha moo yore wele kooku ko jox nga ne Cheikh Omar Fouti radiallahu taala anhu fan la ko jëlee nga ne ci Mouhamadul Ghali fu mu ko jëlee nga ne ci sëriñam Cheikh Ahmad Tidiane Cherif fan la ko jëlee nga ne ci maamam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi lu mu yor yàlla la ko jëlee kon nekk na loo xam ne it pour nit ki di ko compte lu yomb lu jafe la parce que maam Seydi Hadji Malick jàngal nañu ci faaketul am na aqidi wirdihi an rasuli mu'ti alladi yad'uhu kulla suuli maanaam moom mi ngi jëlee ci maamam sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox yaqadatan la manaama la mu ne nag tabban liman ankara hada alqiila wa ma lahu dalilu illa qiila nee na wax ji képp koo xam ne weddi na ko taskare ñeel na ko te wa ma lahu dalilu illa qiila amul benn tegtal bu leer boo xam ne dana ko andi loolu nee nañ rek illa qiila kon nag mu am benn taalib mu ñu tuddee Aliyun ibnu Chatwi laataa muy nekk taalibi Mawlana Ahmad Tidiane Cherif Cheikh Abdul Qadir Jeylaani moo doon sëriñam kon nga déggee ci ne Abdul Qadir Jeylaani ak Cheikh Muhyiddin Cheikh yonent bi feeñe na ko ne ko ñaar ñi bokk nañ ci wali yu gën a mag Cheikh Muhyiddin ak Abdul Qadir Jeylaani kon nga déggee ci ne tariqa Abdul Qadir yi moo jiitu tariqa at-Tijaaniyya moom taalibi bu tudd Ali ibnu Chatwi laataa muy xam Cheikh maam Abdul Qadir Jeylaani moo doon sëriñam waaye mu dégg ne am na dëkk bi ñuy wax Tilmisaan benn sëriñ ma nga bu yéeme nit ñi wax ne dañ koy tëkkale kan nit ñi wax nañ koy tëkkale maam Abdul Qadir Jeylaani mu ne ki may gént di gis par àdduna doo gis ku mel ne moom fekk boobu mi ngi doon gént ki nga xam ne mooy maam Abdul Qadir Jeylaani waaye ñu xamal na ko am na dëkk bu ñuy wax Tilmisaan benn sëriñ ma nga bu yéeme bu mu demee na ko Cheikh damaa bëgg li nga yor nga jox ma ko mu ne ko d'accord naa pour jox la ko waaye li nga yor dem nga bàyyi kon nga déggee ci ne ba tey tariqa bi boo koy jël dañ naan la doo ko boolee beneen mi ngi mel ni la yére boo xam ne la boo ko solee doo ko simmi te beneen yére bu tegu ci kaw kon loolu ci charte yi nga xam ne dégg nga moom la bokk ci tariqa bi mu ne ko d'accord naa pour jox la ko waaye li nga yor dem nga bàyyi moom it mu ne d'accord na pour bàyyi tariqa
ma Abdul Qadir Jilaani jël tariqa cheikh waaye waa ji ab rëbbaloo bi mu jëlee fetalam dem ci àll bi di rëbb dajeeg maam Abdul Qadir Jilaani face à face bi mu ko gisee nee na bëgg làqatu ci garab yi lan moo tax kóllëre gi taxoon ak moom fecc na ko ndax Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif su maam Abdul Qadir Jilaani kar ko néew moom ne ko lu tax nga dima làqatu mu ne ko damaa yorul sa tariqa di ko liggéey gis ko fees sama bët ma bàyyi ko du sa jàkkaarloo yow mu ne ko koo jox sa bopp mu ne ko Mawlana Ahmad Tidiane Chérif mu ne dënn ba mu yàgg mu ne ko yaa walad hada shajar alladi natadallalu min zillihi ki la jox yëf yi ñun ñëpp ci keppaaru keram la ñuy toog kon kooku ñun ñëpp moo ñu sut ci dégg nga de maqaama moo ñu sut wilaaya mu am beneen waayam benn taale bu ñu tuddee Mouhamad Banouna benn baayam bu ñu ne Abdou Salam Banouna moo ko doon jàngal xamal ko turu yàlla wuree moo di ko liggéey waaye mu déggee Cheikh ne ko Mouhamad Banouna ñëw kër Cheikh dëkk ak moom waaye bis bu xëyri na ko li nga yor damaa bëgg nga jox ma ko Cheikh na ko du ma la ko jox mu ne ma ne li ma sama baay Abdou Salam Banouna jàng dafay turu yàlla wuree mënu ma koo bàyyi waaye mu dem moom yàgg mënatulu muñ salaatu faate yi ñu rëkk ci kër Cheikh ak laa ilaha illallah mu dugg xalwa ñeenti weer di xool ndax tur yi muy zikkar moom ak salaatu faate yi Cheikh bi rëkk ban moo ci gën bi ñeenteelu weer ba jeexee mu gént gis Mawlana Ahmad Tidiane Chérif nekk ay laaf muur asamaanu juróom-ñaari ñu xamal ko ne ko bépp tur booy sikkar borom leer gi moo koy téye salaatu faate bi ñëw mu jàll mu xëy na groupe ci kanam Cheikh kon tariqa Cheikh nekk na lu rëy rëy waaye tamit du njàmbaar dégg nga ak yitte du tax maanaam farlu taxul ñu bokk ci maanaam yàlla moo lay baaxee rek ba nga bokk ci bile tariqa waaye it mag ñi am nañu wax ci moom ku mel ni Mawlana maam Cheikh Seydi Hadji Malick radiallahu taala anhu wax na ne ki nga xam ne day sàkku maqaama Cheikh Ahmad Tidiane Chérif yaa man yaruumul yawma sha'wata sayyidi ñu ne ko mu ne laa tabqi zubdan min xalibil ay nuxi yow mi nga xam ne yaay sàkku lefu suñu sang wala suñu sëriñ Cheikh laa tabqi bul sàkku zubdan ab dax min xalibil ay nuxi ci meewu gilem parce que dax ci meew mu way lay nekk te meewu gilem du way kon mooy yow mi nga xam ne yaay sàkku àgg foofu mënoo fa àgg kon dafa bëgg wax ne Cheikh dëggi dayoom wala maqaamam ci xëybu dafa nekk loo xam ne lu nëbbu la moo taxoon ñu tuddee ko maktum wa sammaahu maktuman anil xalqi xayrahu maanaam yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam moo xam dëggi dayoo Cheikh Ahmad Tidiane Chérif waaye keneen ku dul moom parce que ñu baa goon maanaahu bahrun fa laysa al aqlu yudriku ma maanaam maqaamam géej la te géej da ngay xuus ba fi sa doole yam rek nga yam fa waaye mënuloo ko jeexal kon kooku mooy Mawlana Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu waaw moo tax say ajmaal qutbi ala al axtaabi gayru mukazibin maanaam qutbi sama ngënk te kan mooy ngënk mooy Cheikh ala al axtaabi nekk na ci kaw ngënk yëpp waaye loolu gayru mukazibin waaw kon Cheikh Ahmad Tidiane Chérif moo kawe mbooleem góor yàlla yëpp ci xam-xam ci wilaaya ci martaba ci mbooleem xam-xam yëpp féete na leen ci kaw parce que ñun fi nga xam ne fi la ñuy dalee fi la ñu at yi ñu am dem di jàng te mooy juróom-ñaari at moom at yooyu la am mokkal alquran xifsan jayidan na mokkal ko ci sëriñam boobu ñu tuddee Cheikh Mouhamad Hamou moo ko jàngal alquran alkarim waaye bi mu fu jógee nag dem di sàkku li nga xam ne mooy sharia mooy xam-xamu sharia bi nga xam ne moom la ñuy jàng al mabruk min Abu Afiya jàngal ko muxtasar al aqdari ak li nga xam ne mën nañu tuddee risaala min Abi Zayd al Qarwaan nga xam ne moom téere bu cosaanu la ci fiqh bokk na ci téere yi ci jiitu ak Cheikhul Khalil boobu moo ko jàngal téere yooyu mu jógee fa nag di dem ci góor yàlla yi kon nga dégg ci nag xam-xam nga toog benn place mayu ko foog nga def lu ñuy tuddee wër ci kër yi nga xam ne xam-xamam fa ñu leen di dégg foog nga
dégg nga def noonu ba am ko kon noonu la def moom dégg nga di sàkku xam-xam nag waaye ci 21 ans nag ci la matal nag nekk nag professeur complet nag mboolem ñuy làq ci xam-xam ci mboolem funun yëpp toog na ci moom Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif fu mu dem rek bañ feeñu leen bañ koy bëgg a xam rek mu jógee fa teg ay bagaasam dem feneen waaye nag ci 1996 ci la dajeeg nag maamam ci la gën a dégg nga ne ko utruk jamia ma bi aqadta xata tafuuda kulla ma wucita min xayri xalwatin wala ictidaali bàyyi lépp loo xam ne xalwa la lépp loo xam ne coono la maanaam dégg nga loo xam ne da nga ciy parce que tariqa bi da nga koy jël ba pare am na ñoo xam ne maanaam tariqa boo xam ne da nga koy jël amee ci coona di ci julleeg dugg xalwaak fu ne nga dugg fa zikkar waaye lii nag aajowul loolu da ngay def li ngay def wasifa xadara lépp te du la teree jaamu yàlla du la teree liggéey du la teree dem fi ngay dem kon mi ngi noonu moom nag rabba bila xalwatin sëñ Babacar ashaabuhu alanan xatta staqaamu dégg nga rabba bila xalwatin ci lu dugg xalwa am ay jafe-jafe am ay coona loolu du la ci fekk kon tariqa baa ngi noonu moo tax si xaaji Maalik ne la immaddani rahmanu ilman wa qudratan ñu ne amuna asuuq bi ma asri la ali bila hasli bu ma yàlla defaloon xam-xam ak kàttan danaa ko tagg yoo xam ne dana xeeb wurusu lu'lu waaw dana xeeb wurusu lu'lu moom Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu moo tax mu ne rid wirdahu al adba wastaslik masalikahu lam yaxsa salikuhu kaddan wa afaati rid na nga root wirdahu al azba wastaslik te nga suubu masalikahu ci yoonam lam yaxsa salikuhu ki nga xam ne moo suubu ci yoonu Cheikh jël tariqa bi respecte ko di ko defee ni mu waree lam yaxsa salikuhu du ragal ki nga xam ne moo ci suubu kaddan coono wa afaati nag ay gàkk-gàkk sëñ Babacar feelu ko ne rid wirdahu al azba laa tabdar bida abadan inna al manahila tahmi min masaya ñoom ñëpp ñu bàkk ko kañ ko dégg nga moom Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif benn taalib ñu tuddee Ibrahima Rayaxiina Gawsul Baraaya Abul Abbaasi Ahmadu man kooku de maanaahu aadamu an yubda bi qirtaas maanaa Cheikh moo gën a màgg ba ndi ko feeñal ci li nga xam ne mooy ay safaay ay kayit ay téere loolu nee na maanaa Cheikh ëpp na loolu comme le sëñ Babacar wax ne maanaahu baxru kon géej da ngay xuus ba fi sa doole yëpp mais géej li ci nekk yëpp ci wurus lépp kenn mënu ko jeexal kon kooku mooy Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñoom dañuy teew ci géewu wadifa yi moom sallallahu alayhi wa sallam ak xulafaa al arbaa waaye boo gisee loolu yonent bi parce que annabiyu mooy al wadifatu parce que taalibi tiyaan bi kurus gi mu yor di ci wasifa di ci wirda ak wasifa bi nga xam ne moom la ciy def ak wirda wi lépp ñu ngi ko tënk ci lan allahumma radiya annabi parce que allahumma boo xoolee siixa bi maanaam da koo tëgg ci kurus gi siixatu allahumma parce que allahumma alif lay doon ak ñaari laam ha kabir miim gi dooru ñëw alif gi mooy bopp kurus bi mooy alif bu njëkki alif allahumma laam 30 la mooy ñaari 30 yi boo ko boolee ha kabir mooy juróomi seede yi 100 boo ci génnee ñaari 30 lu ñuy des mu ni 40 di miim gu mujj gi mooy allahumma parce que allahumma lu fi newoon yaa allahu moo fa newoon ñu xasaf yaa gi ndax wa xasfu yaa yajuuzu fi nidaai ka qawlihim rabbi stajib daa waaye ñu xasaf yaa gi lan jël yaaw allahu boobu def ko soppi ko mi muy allahumma kon moo tax salaatu fatiha ëpp doole mboolem salaatu yëpp salaatu fatiha moo leen ëpp doole parce que boo demee ci téere bu ñu tuddee kashful xayum nga xam ne ku ki bind mooy salahuddin at tijaani am na ma koy wax bu yéeme ci salaatu fatiha waaw ma koy wax bu yéeme ne walaw qudira
maanaam bu yàlla dogal na nga xam ne mooy lan téeméeri junniy giir bu ne am téeméeri junniy góor yooyu kenn ku ci ne di zikkar téeméeri junniy salaatul fatiha ci téeméeri junniy at bu ñu paree benn taalib bi nga xam ne taalibi cheikh la am ndigal ci salaatul fatiha bu jàngee benn per mu ëpp doole téeméeri junni yi xaj maa di jàngale ko ala fidyatu maanaam benn jot la ca safara moom salaatul fatiha benn per la wax de benn per kon ñi nga xam ne moom lañuy jàng suba ngoon di wasifa ak wirda allahumma gi mooy kurus bi radiya moom mooy wirda bi ra 200 la ba nekk 90 yaa bi 10 boo ko ci déggee muy 300 mooy al wirda al sudur wal nasar annabi yu nag mooy al wadifatu alif gi benn la mooy fatiha bu ñu ubbee wasifa bi laam di 30 allahumma salli ala sayyidina muhammad laam di 30 di astaghfirullah al azim alladi noonu gi 50 di allahumma salli ala sayyidina muhammad fatih lima ughliq sa dëgg ci kaw di téeméer di laa ilaha illa allah la tee des kan mooy lan ba 2 la yaa di 10 muy jawharatul kamal kon annabi mooy al wadifatu yal nañu yàlla saxal ci li nga xam ne mooy tariqa cheikhuna ahmad tijaani sharif amaatana allahu ala diini nabi wa xubbi cheikhina al imam tayyib say xaj maa di ñaanal ko يا شيخنا أحمد التجاني ملجأنا أعلى الوسائل للرحمن ملجأنا هذا الزمان زمان هال جملتنا في كل يوم بما نخشى ويخشانا أماتنا الله على الدين النبي وأنا وحب شيخنا الإمام الطيب أسأل في مخير يا أولا يا آخرا يا ظاهرا نور بصائر عبدك المتزلي لا يبتلينا الله جل جلاله يلا بو ñu nattoo yow suñu borom bi baliyatil i'rab dégg nga ci dëddukan baliyatil i'rab an zaakal wali ci bi la wali te mooy cheikhuna ahmad tijaani sharif parce que boo seetlu foofu wax yaa awalan yaa axiran yaa zaahiran waxul lu tax waxul yaa baatinan te awal ak axir zaahir ak baatin ñooy ànd pour la ilaha illallah mën a complet waaye lu tax moo ko lu dana woon moo ne woon wa kam baatinin yawma alqiyamati baatinin moo ko waxoon moom say xaj maalik ñu ne ko lu tax mu ne ida lam yuwaafiq ma ataahu xabibu mu ne bëri na baatin bu ñuy coow ëllëg fii ëllëg lan la baatin la neen lay doon ñu ne ko lu tax mu ne ida lam yuwaafiq bu dëppoowul ak li nga xam ne moom la sang bi indi rek bu boobaa baatin lay doon te Cheikhna Ahmad Tijaani Sharif moo ne woon dañ ko mos a laaj ne ko ayuksabu alayka ndax danañ la duural mu ne naam waaw ñu ne ko buñ bëggee xam ndax lii yaa ko wax wala waxuloo ko nuñ koy xamee mu ne ida sami'tum anni shay'an fa zinuuhu bi miizaani shar'i fa in waafaqa fa amalu bi wa in qaala fatruku mu ne bu ngeen bëggee xam lii maa ko wax ndax wala waxuma ko nuñ koy xamee mu ne ida sami'tum anni shay'an bu ngeen déggee ñu wax mbir ci man fa zinuuhu na ngeen ko peese bi miizaani shar'i ci miizaan boo xam ne dana dëppoog sharia fa in waafaqa bu dëppoog sharia fa amalu bi na ngeen ko jëfe waaye in qaala bu ñu wutee fatruku na ngeen ko ba dañ ma koo sosal waaye defuma ko moom la alquran di wax ci rasulillahi naan wa ma ataakum rasulu fa xuduuhu waaye wa ma nahaakum anhu fantahu lépp lu ñu indi daal nañ ci jàpp waaye lépp lu ñu tere nañ ko baax kon mu ngi noonu yàlla nañu yàlla saxal ci tariqa Ahmad Tijaani Sharif yàlla buñ si génn yàlla nañu yàlla defal mu di rafet bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañuy jéggalu mbokk yëpp fa tabarakallahu kon daaray TV tey di leen andi lool ci tariqa bi ci ki nga xam ne mooy xutb bi mooy ngënk bi di Mawlana Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu هذا وبالله التوفيق وهو الهادي بمنه إلى صواء الطريق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جزا يزيد وباذانهم الأمراء ولا